Abdou Sadio, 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 Abdou Sadio,
رانج چلی گو گیا ہوگا سنے سنگ خوالل بھائی مارن شاہ جی نے پیے با نجاز فل نیب بھائی جی تلات نے پیے خوالل شاہ جی مارن پیے سلائی بنتو مو آمو گل یل نگا یا تگ ای گران کمبا بنتو آمو گل یل نگا تگ کمبا بتگ کو استاد ارن نسیونال امین لنگ کئی نیانا جاپونا نیو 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 li nga def dafa reuy ñi ngi bëre ñom ñaar waay bu ndam mo xamé de jaara sen ku lim jur wala do jaara sen ñu kanu ñu alex ci sunu xarit la ñu ngi tente ci assim jilé lako jur waye nak mu juddo ci askan wu ris askan wu ñuy wax ganta nañu bop geewel geer gu amul geewel baaxu taaba tubarkala ni ko baaxu ci taaba sëriñ sax nañu geewel buri am nañ gëwel waye ku bëgg ñu respecté la am nga gëwel ay nak nga choisir ci bës bi tay tan mam jaar mam jaar moy kan ñu xëy ci kaw mam jaar moy xalé bi nga xamni liggéey rek la bëgg liggéey rek la gëm bopam rek la gëm askanam rek la gëm boy wax ak mom sax boko lakul sérel da ngay gis né xol bi neexul ba légui jël am ak fonk gi mu fonk limu do tay sulay kan bës bu tollu ni تبارك الله ما شاء الله تودي كوكو كون نا غاي بوغو ني اربيت افيرتير تاي جار بو سانيون واي لا اربيت نا بالا شو ادنا اك لي تي في لي ريغل ما انا نكو خا واي كوم يفي دي كان جابون ان فو ني بوي خا ني دي كون ني دانون تي نيوم دوغال تي كاتنام دي كو اي غانام مي لولو كو يوغو بوكو كو ديفال ني لاي نانا نا اديسيون بي يالا ديف اي اديسيون يو باري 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 waxon na len jeugen jeuf ñu ngi jéggalu ñep ñu ngi balé ñep na dafa am doolé waye bu baax sama bokk gëli ño bokk gëtt gi ñoy nana do mew bi alaaji jeugen jeuf mbay gey merci beaucoup ñewel bi dox nako merci beaucoup wa mbin yaala tv neena ko ku bokk ci gëtt gi nan ci mew mo ngi leen gërëm ay ma ragal isa fa ak tabas ala buñu ko ségal def dañu gëraw gaay yoy est ce que Tony dem na Tony amna ngemb way ma non amna ngemb je ne serai sa production ay way xolal mali nar ñu ay mom mom ke berse ay ñu do am la hoda ya bi ga ada way way mom ke berse ay jom do hoda ya Don't you know?